Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه بسم الله barkeb borom Touba barkeb Cheikh Ahmadou Ndoumbé barkeb Cheikh Mouhamadou Xaban barkeb Serigne Cheikh Bintou Mbacké sunu Serigne sunu yaakaar tey ak ëllëg ki leen di nuyoo ko siyaar di ndongal Dendé Mor Ndaw taalibeb Serigne Cheikh Bintou Mbacké ginnaaw nuyoo bi ak siyaara bi dañuy soññee ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké bii nga xamante si nii ñi ngi ko fas yéene dëgmal kenn ku nekk xam na ni jóge nañ ci ab liggéey bu yàggut muy liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ni Cheikh Sidiel Mokhtar moo ko joxoon Serigne Ibrahima Khoudia xalifatu Cheikh Ahmadou Ndoumbé di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal lool te may ko ak wér mu dénk ko jëwriñam Serigne Cheikh Bintou Mbacké muy kërug Daaru Manaan gi ñu liggéey ko ci liggéey woo xam ni Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Touba bi mu fi accès bég na ci lool ba sant ñu ci gërëm ñi ginnaaw loolu nag kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké gépp taxawaay boobu lañ xam ci ñoom sëriñ bi moo joxe ndigal ñu fas yéene yeesalaat barabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké ci jëwriñu Serigne Cheikh Bintou Mbacké sëriñ bi nag Serigne Cheikh Bintou Mbacké nee na ginnaaw suba ci àllarba ji war a tombeek ñaar fukki fan ci weeru wolof ci gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett muy 1443 war a yemook 28 octobre 2021 weeru 28 octobre 2021 ci lañu war a teg xeeru barabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé fas ku yéene liggéeyaat ba mu méngoo ak kafa tëdd liggéey boobu nag Serigne Cheikh Bintou Mbacké mooy jëwriñ ji teg ko ci loxol Serigne Cheikh Faty Gueye mooy jëwriñu liggéey bi ak Serigne Cheikh Badar Mbacké moom Serigne Habibou moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Serigne Cheikh Faty Gueye moom Cheikh Mouhamadou Xaban moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé liggéey boobu nag ñu ngi ciy soññi mbokki taalibe yi tey wax ni kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé li ñu leen xamee woon mooy liggéey joxe lañ xamee woon ginnaaw nag li ñu sant ñu def ko bu ñu santee ab liggéey Xelkom ñu dem fa bu ñu santee ab liggéey feneen ñu def ko ay waay kon liggéey bii nga xam ne ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké la jëm kon nun murid taalibe yi Cheikh Ahmadou Ndoumbé nan la ñu war a def kon nañ ci def suñu alal nañ ci def suñu ñaq Serigne Cheikh Bintou Mbacké nag nee na liggéey bu ñu tegee xeer yi ba noppi dafa war a wër mbokk dafa am ñoo xam ne si def leen a war a wër muy mbokki njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gi nga xam ni da leen doon woo ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi ba mu àgg mu bëgg leen a wër siyaare ji leen sant leen gërëm leen ginnaaw loolu nag bu ñëwee danañ tàmbali liggéey bi te itam waxtu wuñ ko tàmbalee bés bu set képp koo xamante si nii am nga jot nga fexe ba ñëw ca liggéey ba di ca liggéey di ca barkeelu te itam diwaanu ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké bii nga xam ne Serigne Cheikh Badar Mbacké moo ko jiitee mi ngi soññi mbokki taalibe bi yëpp ñu bokk ci li la ciy boole mooy nga fexe ba dagg carte membre ñeenti téeméer wala ab junni weer wu jot loo mën a barkeeloo ci liggéey bi nga barkeeloo ko te nga wut déguisement boo xamante si ni mooy baxa ak wert boobu ñuy sol nga di ko sol di takk sa carte membre ku la gis xam ni yow mii ci waa kër njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké nga bokk ndax liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké bii de liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké la du liggéeyub Serigne Ibrahima Khoudia mu mag du liggéeyub Cheikh Mouhamadou Xaban du liggéeyub Serigne Habibou du liggéeyub Serigne Abdourahmane du liggéeyub Serigne Abdou Ummi waaye liggéeyub Serigne Ahmadou Ndoumbé Mbacké la kon nag képp koo xam ne kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké ci nga aju liggéey bi war nga caa dugal saw ñaq war nga caa dugal sa doole loo man ci addiya war nga ko caa def waaye nag boo toogee ni man de sama Serigne soo ñëw ma waxuma dara ci liggéey ba nit ñi danañ la raw de ndax Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké moom barabam bi fas nañu ko yéenee yeesalaat te bu soobee yàlla buñ ko tàmbalee dana àgg te duñ taxaw te dana àgg bu soobee Serigne Touba kon nag ñi ngi soññi mbokki taalibe yépp di wax ni nañ farlu ci liggéey bi te bokk ci ñëw dugg ci groupe bi dagg carte membre di joxe seeni addiya dagg ci wut yére yi di ko sol ku leen gis xàmmee ku ñu gis xàmmee nun ñooy mboolam Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké kon nag ginnaaw bu ñu toggee xeer yi ba noppi waxtu wu ñu tàmbali liggéey bi nga xam ne maçon yi danañ ñëw di liggéey danañ woo mbokki taalibe yépp ku am café na ko fay indi ku am ab añ man ko faa indi na ko fa indi ku am doole mën a ñëw jàpp ci liggéey ba di indi ca moole wala ca suuf wala ca ciment wala ca ndox ma ñu ngi la ciy woo bu kenn toog bu kenn sama sëriñ woowu ma Serigne Cheikh Bintou Mbacké mooy jëruñu kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké gépp te Serigne Cheikh Bintou Mbacké mooy jëruñ ja moo santaane liggéey bi ci ndigalu Serigne Ibrahima Khoudia mi nga xam ne mooy tànkam di ay yoxam di ay gëtam di léppam kon nag loolu ab soññee la boo xam ne fi ñu ko fas yéenee def te itam ñi nga xam ne ñoo bokk ci diwaan ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbé rawatina jëwriñ ñi nañu jaayante na kenn ku nekk jaayante naa nangam ñu dugal ko ci liggéey bi tàmbalee ko
bu ko defee nag weeru jot ñu mën a soññee fépp foo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew dugal weeru jot lu waay mën a dugal mu dugal ko ba keroog liggéey boobu di àgg ndax kër Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke kat bi ñuy defaraat seen barabu maam bi 1 milliard lañ teg ci taabal ji ndi fas nañ ko yéene yeesalaat kon nag nun njabootu Cheikh Mahamadul Mbacke war nañoo takk suñuy laxasaay fas yéene góorgóorlu ba barabam bi ñuy liggéey ko ba mu méngoo ak borom ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abonnez-vous sur votre chaîne Diendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Diendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification.